ngir jot sunu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international. yàlla ne laqad sarafna linnaasi fi haadha alqur'ani min kulli masalin misaal bu nekk juñu naa ko ci alquran waaye nit ñi lànk nañ rek nee na duñ ko dégg loo waxee ñu ne daf ko taawil mbokk yi yonent bi nee na lawla maa ngi dugg ci science bi nag ndeka lii gàttloo nit fan xel bu naqari la suñu maam yi amuñoon ay douche ci kër ay fosse ci kër moo tax daaw ñu nokki lu xasaw carbone yeeg yooyu oto yi amuloon moo tax nga gis ko doon dund ba téeméeri at ak nangam ñun fosse yaa ngi ci kër gi oto yaa ngi sànni ay gaz le laboratoire yaa ngi def say seen analyse oxygène bi mu ngi jeex couche azote bi nekk ci kaw bii muucu tooki jàngoro bi tooke asamaan si mi ngi jeex ngir usines yi oxyde carbone bi ñuy sànni ka alif isnani la ko arab di wax muy CO2 am na CO1 carbone dafa bëri dem leen ngeen jàng géométrie léegi fii dimbale foofu ñaar la Australie am na àll yu ñu fa musta dogagum mooy joxe oxygène buy dundal atmosphère boobu Afrique Congo lañ ci bàyyi boori Ngoama boori Ngooma àll boobu kenn dogagu ko dañ koy bàyyi pour muy joxe oxygène ci couche ozone bi boo demee ci Amérique Amazon ca Brésil àll boobu kenn mus faa dagg moom la ñuy bàyyi pour muy joxe oxygène te fekk yonent yàlla Muhammad wax na ko nee na lawlal raa'ihatul kariha la aasha ibnu aadama qarnan bu doon xet bu naqadi bi nit di nokki kon kenn ku nekk mun na dund benn siècle ku la gën a ñeme lat koloñ gën laa ñeme gët yu neex ay tefes ay tappaat moo la gën a wér fan yàllaa ko yore waaye moo la gën a wér bambara yi wax nañ ko ne dumu ni duma ata doo fara siikande bara bi ko ci ko ñaade nee na lekk bu neex dugg dal fan waaye dafay rafetal sa màggatiin kon xeet bu naqadi bu ko nit bàyyi woon rek màggatin bu rafet lay am gisoo am na lu ma waxoon ma ne bant kànja yi ñuy dagg tiga gerte gu nëb gi ñuy booleeg diwtiir naan tiga dege la xobi bentenk yi ñuy booleeg nguy naan laalo nguy la dafa joxe ay cancer man teroo ma ko ngir sama bopp tey laa njëkk wax ne dafay joxe cancer ngir balaa ñuy wax yàq naa marché bi dafay joxe cancer gisoo choléra dafay joxe cancer naan te yi ngeen di naan ñu bind ci choléra dafay joxe cancer ndax choléra bi kuttu la kutt bii nekk ci ron geenu xar yi ak ron geenu nag yi ak ron geenu géléem yi ak fas ak mbaam yi boo demee ci Amérique latine yii daanu ci àll bi xam nga bu rëyee dafay daanu yii daanu ci àll bi dañuy ngoyaalu ci ay garab mujj gi nekkatuñ ci luy naan deret waaye dañuy naan meen ñu xoos leen weer leen ci niñ leen di weeree noonu la couleur di soppeekoo buñ leen weeree ci ron seddaay dafay verte buñ ko weeree diggante seddaay ak tàngoor dafay jaune buñ ko weeree ci ron naaj dafay xonq buñ demee ñu dëbb ko def ci ndox segg ko ñu yóbbu ko ci laboratoire ne rey nañ microbe bi lii la ñuy naan de jus yi ñuy naan colorant yi lii la lii na ba fuñ ma woo ma wuy ji colorant lii la ay kutt la boo demee Amérique latine lu mel ni ay Bolivie lu mel ni ay Équateur lu mel ni ay Brésil lu mel ni ay Paraguay yu mel ni Uruguay yooyu ay Chili yëpp loolu la ñuy liggéey ay kutt la ñuy dajale di ko wol diñ ko jaay ñu ko def suñu ay essence banane ak yooyu loolu la balaa may jàll ma la yokk ci leneen ganaar yu duuf yi ñuy lekk kiis yi du kiis la tudd ñu ngi ko li ko duufloo mooy graisse mbaam xuux aliment de bétail bi ñu koy jox dañ ciy def graisse mbaam xuux buñ ko joxee rek bu ko lekkee dafay duuf ci saasi mooy wane yu duufee moo tax képp kuy lekk kuus kii nu mu tudd kiis munoo waat mbaam xuux de gisoo mbaam xuux dafay ponkal rek maak sama xarit bi ba ñu nekkee gone dañ doon naan boo jëlee xeer nga jàng ci xul wàlla ñettoon nga dóor ko ci bopp mbaam dafay dee ma ne ko dafay dee kay jarul jàng xul wàlla xeer bu ponkal kay ci bopp mbaam xuux dafay dee kay yal na yàlla guddal sa fan kulu wala am ci ala kaw sara wala ko siini kene ak kirana wa ko sa
doowul na damay sos gis naa hadisu Seydina Muhammad bi nee na man kazzaba alayhi mutaammidan képp ku ma fenal juumoo yaa ko tey fal yatabawwa maq'adahu fi naar na préparé place am mi ngi koy xaar ci safara du ma leen mës a fenal xam naa ne man kenn dinaa tëdd sama bàmmeel luy réalité rek laa leen di wax du ma wax fu am mbooloo du ma wax fu ñu ne dafa jàng dafa def ay recherche bu dee recherche laa def naa ko ba sonn montagne bi gën a njool ci àddina di Himalaya dem naa ba ci 8880 kilomètres ca kaw diggante Népal boo jógee yaa ngi jóge Népal aywa am na benn dëkk tur bi moo neexul lool bouddhiste yi fa lañ gën a bëri dinaa ko fàttaleku wax ko doj boobu njoolaayam dem naa bi foofu ki fa njëkk a yéeg ci àddina bi benn néo-zélandais la mi ngi jóge Néo-Zélande ci ginnaaw Australie mi ngi tudd Edmond Hillary kon dégg nañ ko kon doj boobu ku dem ba yéeg foofu di de recherche ak ku toog di yéer téere du benn kële dafa yéer di nettali ki bind bu juumee mu juum kële nag dafa yëg di nettali ca kaw Himalaya ca dëkk boobale di Népal montagne bi ci gën a gudd di 8880 nga xam ne 120 mètres moo ko tee mu doon 9 kilomètres ci kaw li lépp yéeg naa fa ngir xam galaas ak àddina gi nan la tàmbale ndax man dama jàngoon lu ñuy tuddee cosmologie te cosmologie dafa dajale xam-xamu biddiw yi orbite yi galaxie yi système solaire yi ni suuf si bindoo planètes yi foog ma sori woon lii maa ngi ci yore agrégation tey danaa ko wax mu set wecc Cheikh Ibrahima yaa ko waxoon man na bëtu jeex na naa wax li am rek waaw naa wax li am rek li ma taxoon a nëbbatu mooy du leneen kànja bu ñu nawee rek mu ne palax ci biti dañ koy dagg def maafe ci saasi kànja bu ne palax ci biti rek jigéen bi ko jëkk gis keneen dootu ko gis daf koy dagg def maafe waaye kànja bu yàggee ci tool ba dicc ba doon jiwi déen dafa làqatu woon ci ron xob yi ñàngoor du jaan dafa làqatu woon ba mu dij am tooke mu génn ku mu matt rek nga dee lii moo ma dal la woon sama baay loolu ma nee na ñàngoor ako a toxodi bamanankana konkorongo saate saw kono saado a mena dugulen faya bagata na boro na min kindoro baga botol iba saado do bari bogoni teyu sama papa daf ma ne woon ñàngoor du jaan ci beneen jaan ci jaan yi dafa doonoon jaan bu làqu ba mu jël tooke ba mu génne ku mu matt rek nag nga yàqul du dégg ngeen ko waaw lii la kon comme moom mooy taaw moo jàngoon mooy dugg ci Facebook yi mooy dugg ci Twitter yi mooy dugg ci YouTube yi beneen bi na mu tudd xam naa ko de ki ko defar syrien la man maa ko doon xelal wallahi faatu na ren li ngeen di jóor bagge di def ni sa loxo ci disque yi ci alxuraan laa ko génnee ma jox ko ngeen daal lii ñàkkaw ñu ne dafay woote daraja waaye wax nag nit ñi xam lan la koo xamul da nga koy ne kii xaccoo ne sëñ bi dafa dàq xatmiya suñu sëriñ dafa dàq xatmiya ci suñu sëriñ déedéet toog ci ren benn kaase benn ron mbaar di waxal ni lu mu waxawul yaa ngi gàcceel sa bopp sa conscience moo lay njëkk a gàcceloo mooy li ngay wax nit ñi xamoo ko yaa ngi ni tëdd yoo kenn sa nekk ci kaw njëganaay bi xam nga ne li nga wax nit ñi da nga leen doon nax loolu science dama ci am agrégation te maa ngi ko amee réewu Irak foofale lii na ngeen ko xam tey ji sànniwuma ay wax naaxuma di wax déedéet ñañuy jéem a xeexal di Muhammad mooy lépp bindal Muhammad rasulullah dafa la jox 694 Muhammad rasulullah 694 Muhammad moo ko wëlbati def allahu rasulu Muhammad nga ne du arab la kay man maa noon at min juin at amahum wa min xawfin amanahum nii la wàccee ci alquran ci allahul mahfuz ñun ñoo ne at amahum min juin wa aman min xawfin na ngeen ko defee noonu de ni ñu koy jàngalee na ngeen ko bu leen jëli sama bos bi de damay jàngale ndax mooy wadduha wa layl iza sajja maa waddaaka bu ko wa maa xalaaka ñu ne wa maa xalaa dañoo dagg kaaf ga ngir mu def tawaazun wadduha wa layl iza sajja maa waddaaka bu ko wa maa xalaa lu mu ci teg wala laaxiratu xayrun laka min al uulaa
wala sawfa yuutika rabbuka fa tardaa muy jeexee alif alif yi moo tax ñu ne wa maa xalaa waaye wa maa xalaa ka moo fa nekkoon ñu dindi kaafu foofu kon dafa def allahu muhammad allahu rasulu muhammad bëggul muhammad nekk ci kaw tudd yàlla li ma arab laay wax de jiwuma de drapeau yi ci loolu la ci lislaam bi lañ bindoon allahu rasulu muhammadu kan moo mën a firi loolu kon boo bindee muhammad rasulullahi mi ngi la jox 694 ndax allahu 66 la muhammadu 536 la est-ce que muhammad 92 la astaghfirullah ngeen baal ma allahu 66 la rasulu 536 la muhammadu 92 la boo leen boolee 66 plus 536 plus 92 mu daal la jox 694 nga bind rahmaanu waasi'u rahmaanu lépp ci moom la nekk waasi'u moom lépp ci moom la xaj xayu mooy ku dee dul dikkee mu ku mu dundal nga dund ku mu rey nga dee rahmaanu 299 la waasi'u 377 la xayu 18 la boo leen boole mu jox la 694 mu toll kon muhammad rasulullah mi ngi toll bi rahmaanu waasi'u xayu rahmaanu ban araf moo ci njëkk raa waasi'u ban xaraf moo ci njëkk waa xayu ban xaraf moo ci njëkk haa mooy ruux bakkan bi doxal àddina ak àllaaxira sayyidina muhammad mi ngi noonu lan la ñuy wuteeti dégg ngeen kàddu gi man na yàlla dimbale ñu ngir jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international